yu maa ngi lay bàyyi kii Clayton jox ko ñoo fi jaaroon ba mercredi prochain jëlal bi. Oh, ladies and gentlemen, Clayton Matadi. Fire, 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 fire. Oh, sometimes, hey, you'll be in my mind. Listen, my mellow love you. Sometimes, hey, you'll be in my mind as I know it. Hey, why? Huh? li ñëpp am buñ ma ko naree jox ma bañ nga rap pour teewal man maa ngi rap pour kañ pourtant ñi ngay gën a teewal man lañ gën a teewal the vie loin it bi di fino feneen la gis ba bëggee jàppeen mat ci marché tam nga yanu niis ñaata mam la dee sa xal la tàngal grammaire booy bi nangu na sa woo mun nga grammaire et puis nopp moo ko nekk mu bàyyi ma woo sama nim dam ko change mun na dugg bébé sa troisième baram bu féetewul suuf ma my way, yeah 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 my way, my way. My tardy, y'all left monk. Yeah, the tech boy holding banner by the bed. Yeah, the one that y'all feel me, the one that y'all me back me fuck the line. We be the back sign, my tardy and Clayton and we on the sound the line. Rasta got me lifting up my this line, me dibby the bobby the chimney back. Yeah, man.